asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di nuyu njiitu kër gi laaj bugaan maa ngi nuyu Cheikh Mbacké Ndiaye si biir ak Soxna Masila di nuyu Soxna Gagne Siri Gueye maa ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall des Eaux et Forêts maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak Soxna Mente Gueye di nuyu Afimax si Espagne maa ngi nuyu le directeur du centre horticole bu Cambérène muy Traoré ñu ngi koy ziar bu baax tey dañu ñëw si accouchement waxtaan nañ si xale bi depuis ba mu sosoo ni muy dundee ni mu nekk si biir yaayam li des nag mooy ñu wax si wasin muy accouchement mais ba lu ñu ñëw si wàllu accouchement boobu ñu wax ni ban lu ñuy laaj lu bëri lan mooy facilité am doom boobu lu koy yombal accouchement boobu ba nit ki buy am doom du sonn d'abord xam ni ngay dundee jigéen ñi seen problème mooy légumes yi dañ koy togg mi ngi nii mais duñ ko lekk lépp si ñamu xar bi la jëm te lii mooy dimbali nit légumes yi boo ko dee jël moo xam concombre la moo xam navet bi la moo xam poivron la moo xam batante bi la moo xam jaxute la moo xam chupame moo xam tamaate ji la limon yeeg yooyu boo ko dee jël daf lay dimbali ba d'abord doo seere ndax ëmb li gën a doy waar si ëmb mooy ngay ëmb di seere baaxul mën na jur ay hémorroïdes mën na dem ba sax bokk na lii tax ñuy opérer buy am doom ndax da ngay xat kon loolu jar na bàyyi xel kon ñu sóoraale bu baax a baax loolu ñaareel bi aussi mooy wàññi pat yi wàññi consommation xorom ndax xorom dafay taaju si suufu dama dafay indi seer dafay favoriser bu am hémorroïde di naan ndox suffisamment loolu lu am solo ndax boo dee naan tey lekk bu baax dina dimbali ba xale bi du taaye bu juddoo du taaye dafay loolu daan na xam secret bu nit ñi war a xam la beneen bi mooy boo ëmbee di faral di naan bisaab bu xonk vitamine C bi dafay renforcer dafay dimbali doo gis jamais kuy ëmb di naan bisaab bu xonk di am doom sonn boo amee tàndarma di koy jëlee rek baax na tàndarma bi baax na soo demee ba si 5e mois bi mën nga wut xobu daxaar soo tibbee sa loxo ba mu fees da nga koy baxal si litre ndox segg ko di ko naan par kaas tey boo ndékkee boo añee boole mën ko boole même bisaab bu xonk bi à partir du 7e 8e 9e yaa sa choix la mën nga wut xobu tool di ko baxal di naan ba kenn nga am doom doo am problème xobu tool bi su dee xobu tool bi juróom-ñaari xob ngay baxal si litre ndox di ko naan par kaas tey boo ndékkee boo añee boole moom dafa lay dimbali ba doo sonn booy am doom ba noppi soo amee doom sa biir du rëy biir bi day dellu boo dee nag ba toll si mat muy li ñu war a waxtaanee accouchement bi nga wut persil muy roof def ko jus di ko naan boo tibbee sa loxo ba mu fekk aji ko def ko si litre ndox bu tàng di ko jël par genn wàll kaas saa yoo lekkee loolu boo yeexee sax sa kër ngay amee doom lii daal bu ko nit ki day jëfandikoo suy accoucher na accoucher si accouchement bu oyof bu yomb bu dal accouchement nag dafa ne lu doy waar puisque xale bi mën na am na choix si ñëwee siège am na choix si ñëwee bopp mën na ñëwee bopp bi mooy li ñuy gën a soxla mooy tax mu am accouchement normal mën na ñëwee kanam gi aussi kanam gi mën na njëkk a génn comme bopp digg boobu catu bopp mën na njëkk a génn comme xale bi mën na ñëwee wet boobaa nag mooy tax ñuy jaar par la voie di ko def opération di ko césarienne wala mu jiital bëgg a jiital tànk loolu bu amee rek souvent docteur dañuy gaawtu def opération bi pour mun ko lijjanti kon loolu lu mat a bàyyi xel la ñuy wax ne nag accouchement dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la puisque dafa ne moment boo xamante ni dafa brutal dafa ne moo tax baax na góor gi aussi di si taxawu soxnaam si période boobu mais malheureusement duñu leen gis baax na si taxawu sa soxna ndax métti période bu métti la mais su nit ki jëfandikoo yi ma lay wax nii rek yàlla mën na ko dimbali nekk na période bu doy waar boo xamante ni wax nañu l'accouchement est un moment brutal au terme duquel la femme devient mère, le fœtus devient nouveau-né, le père ou bien l'homme devient père et le couple devient parent. Donc dafa nekk loo xamante ni si la yaay ji déggee maanaam jigéen ji déggee ni nekk na yaay léegi ku góor ki nekk bàyyi maanaam xale bi ñu ko tuddee liir muy judd na couple bi nag nekk ay waajur kon moment bu doy waar la moment bu am solo la si dund doomu aadama ñu ñëw si question yi ni ñëw di tey ñaar ji daal mooy kenn ki ku njëkk ki daf ne daal yaafa ko sonal muy sinusite
li si gën a gaaw mooy xobu ngi gis ak njàndam da nga koy jaxase boo tibbee sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox sëgg si di ko suuroo boo def suba ak ngoon dana dimbali saa yoo tëdd nga wut di xabat sa di ko toxal di bakkane yàlla na la dimbali. même jinjeer bii sax dafa am solo si yaaf boo ko dëbb-dëbbee ba mu kii nga xooj ko si ndox ba mu saf nga koy sarax di ko lu baax la si wàllu yaaf. deuxièmement kii daal day laaj luy dimbali nit si mettitu nopp daal li si gënoon a gaaw mooy reenu naajo boo jëlee ren bi tëbal ko xooj ko ndox di ko toxal si nopp bi lu si gaaw la boo ko amul na nga jël laaj bi def ko wala tuuti soble tëbal ko xooj ko ndox di ko toxal si nopp bi yàlla mën na la dimbali ñoon tàggu fii leen jox na benn jotaay jërëjëf